mo wul ci luñu mëna lal waye la koy jëmmal ñaar la muy yu am solo bu ca ñëk moy charte yi nga xamné mom la réew mi teural né institution bi ci charte yi la wara doxé ñaaral bi ko jëmmal moy nit yi nga xamné tek nañ leen fa ne leen yeena wara doxal institution bi way leen koy tek ci kaw charte yi nga xamné ay loi la ak ay règle way ñu woté ba tek ko buñu démé nak ba nit ñi wara jëmmal institution yoy ñom ñoy ñëk joggati institution yoy da fay laaj kuko mën wala kuko sañ nga taxaw jakarlo ak ñom ne len li ngeen di def tegguut yoon lolo andi situation bi ngeen gis ndax ñaata yoon la institution bi jalgati samay ak samay yelef ba patelen ci bu gat débat bi sax buguma ñu tek ko ci waxu institution parce que man gëm na ni li ëpp ci magistrat yi ñu jub lañu ñu deggu lañu bëgg def seen liggéey lañu gëm na ni fo dem liñ fa fekk lu baax liñ fa fekk lu yes liñ fa fekk lu tané kon buñ ko tuddé institution judiciaire dama né magistrat yi nga xamné seen loxo jot na dugg ci dossier bi mu doré ba légui nañ ko doxalé téggul ci yoon ma fatali len ni bañ may jëk convoqué fekk man may député am immunité parlementaire dama lay ni fatali rek parce que sénégalais lélé dañuy gaaw faté té ñom dañu yor seen communication bo xamné dañuy essayer neurmal xel bi ñu ma fatali bi may jëk convoqué ma ngi yor immunité parlementaire moy bañ ma falé député ba paré askan wi mo né député jox nañ ko ki ray go xamné bala nga koy convoqué il faut mu jaar fi ak fi ak fi procureur jalgati yoy yépp né wa section de recherche convoqué len ko Ousmane Sonko bu bañé ñew dem len jëliko lolu ben ci jalgati samay akal dama len né duma ñew fi rek jaar len fi ngeen wara jaar yeen yépp yeena téw le 8 janvier le 8 février bañuy yoni seni alkati ñu ñew sama kër ba xex bu metti am fa ñaaral bi ñu né dañuy yëkëti sama malanu ki ray waye jaar nañ ko ci anam go xamni kenn musul gis ci lu tollu ci ñetti wala ñenti fan ñu né def nañu procédure bi yépp assemblée nationale bi ko levé assemblée nationale bi yëkëti sama malanu ki ray composition bi dafa irrégulier ndax benn wa opposition togu fa waye comme ñom gisunu won luddul luy tejj Ousmane Sonko nañu def ba japp Ousmane Sonko tejj ko ñu jalgati règle yépp ci njitalu Moustapha Niass ñu né tégg nañ sama malanu ki ray lolu di ñaar ci jalgati buñ ko jalgat gannaaw ko bañ ma convoqué mu jog di dem tribunal ñu né ma ñom ñomay tanal fan lay jaar par force citoyen bu jog yow kay so convoqué nit togal rek xaar ko né nga ko 9h su ñewul 9h nga né ñewul waye dina la convoquer waye fi ngay jaaré par force may len duma jaaré fofu ndax lañ fa tégon ci ay pièces ñepp xam nañ ko né len fuma neex lay jaaré ñu jaay ma doolé japp ma kérok gis ngeen li xew rompoint jodo japp ma téma juroom benn fan ci lo xamné jaay doolé la tégul ci yoon budut won yeen wa askan bi budut won yeen wa askan bi justice bobu mo don braw pouvoir bi braw nguur gi moy don loxo nguur gi pour ñu sakal ma pexé tejj ma ci ay tiaxan yo xamné téggul ci yoon muy benen bo xamné am na ci non lañ ma jappé di ma yé ay 4h du matin forcé ma duggal ma seeni auto yob ma tribunal andi waat ma yéat ma 4h du matin ci lo xam amu ci benn bo xamné respecté na procédure lool yépp ju dund ko fi bala lolu am yeen ñepp gis ngeen sama kër mom defé na mom ak Ukraine ñoy yamo ñu jël ay char de combat ñu nek dem bloquer sama yoonu kër yépp sama dom di dund fitna bobu sama wa kër di dund fitna bobu ci lo xamné ñom ñomako imposer Sénégal yépp tek ci bëtt aduna yépp tek ci bëtt bañu démé ba forcément né légui da ngay ñëw di déggu la juge bëré day def mandat de dépôt bo né lay def contrôle judiciaire ci lo xamné amul dara lu ko justifier won man déwuma fenn man dama am yene nek président 2024 déwmo fenn ci aduna amul kuma mëna génné ci réew tay suñu yëkëti won sama contrôle judiciaire taxul ma tukki ndax sama sécurité man nekul ci tukki tay ji sama sécurité bi Sénégal lan kon amul won dara lu justifier ñu def sen mesure bobu ñu neul naam dinañ ko nang ñu ne ma dossier bi waro ci wax
waro ci yey yab waro genn rew waro man len d'accord waye bobu legi lan lañu gis ci dossier bi may fateli sénégalais ni gis nga dossier bi yeen askan wi yeen ko régler ndax dossier bi le 8 mars lañ ko perte ñom définitivement ma fatel ni yoon sen stratégie moy Toumal Ousmane Sonko gawantu japp ko yobbu ko rebeus ne matière criminelle lañu nek juge mën na jël 10 ans di def instruction bu boba jow faté nañ de rebeus lool mo néwon plan bi du lenen biñu échégué ci lool lañu xam dossier bi ñak nañ motax ñom sawaruñu pour dossier bi ñu traité ko suma len topone ci lañu bëgg ñom dossier fa lañ koy tek nan le juge matière criminelle le juge mën na jël tout son temps ci digënté bi téré nañ mom wax man ci jamono joju bis bu nek so ubbi télé ñi ngi baye ay sénégalais di gën di wax di saga di xasté di dugg ci jox ay détails yu la neex dégo juge wax ci su doon ay sénégalais lambda rek sax waye ñi mako sékkal sen bop muy parti civil bi ak sen avocat ñaata conférence ak fi def mën nañ wax ko ci dossier bi ana juge ana baro ndax samay avocat biñu joggé né dañuy wax d'abord dossier 94 milliards baro mo leen jëk téré neen du ngeen wax bu ngeen waxé ñu def procédure disciplinaire ba tay ji samay avocat sa suñu joggé pour wax baro mo leen koy téré ana baro jamono joju semaine bu nek avocat adverse bi gëna def conférence de presse est ce que mus ngeen dégg kenn ci samay avocat sama pool d'avocat gën wax ci dossier bi télé yi ak radio yi melni tulé ak malé ku nek di wax ana juge bi téré né kenn du wax ci dossier bi ñu bëgg téé lool nak juge wala justice warul nek prolongation wu stratégie politique nguur gi gis nga nguur gi ñamaw ñu dossier bi ndax xam nañ li ñu téé ñun ci dossier bi sen stratégie moy bu ko kenn traité nañ ko bay non sonko teunk nañ ko mënul def dara bu ko defé nak ñuy wër di wax di xasse di saga lu lañ koy def motax mané len nak ben instant dootuma len nangul lolu lolu andi sama sorti mo def tan yele sorti bi nak dama ci wax lu leer dama fateli sénégalais yi yenn ngir mo ci joggé dama né ma ngi yor sama passeport man ma bëgg ta tukki ndax intéressé wuma ñi ma xam ñepp depuis longtemps xam nañ ni man sumay tukki sax dañ may forcer farata mo mëna tax ma tukki waye man duma ko xamné dama sopp di wër di tukki ñaarel bi may len signetum ndax niñ ma bëgg keul keulé juge bi ñaata yon lako samay avocat bind ay bataxal ben yon la ci musa tontu moy gannaaw bima genné ba def sama sorti bobu la doga tontu yeneen yep musuñ ci tontu té lolou nañ ci delu ci buñu duggé ci biir dossier bi lolo andi won wax ci bima koy wax nak dama mu ci djublu won mbokk yi lama ci djublu won moy dossier bi il faut ñu traiter ko tout de suite et maintenant dossier bi du ñuy té dossier bi du dossier bu compliqué bo xam da nga wara dem jëli ay témoins yu nekk bitim rew ak nangam dedet dafa jot ñu traiter dossier bi vider ko ñu xam fuñu jëm ñom nak ñoo ñëm wut dossier bi ndax nekk ci radio yi di wax ak li xew ci biir bokul de amna lu bari lo xamne duma ko wax fi waye buñ ci tollé di ngeen xam li ne ci dossier motax ñëmawu ko lamay ñaan askan moy bu kenn nangoti ñu té dossier diko lam lamé nan tay suba instruction bi jeexna danaka donc est ce que justice waron na tok xaar ba won ma genn tapé sur la table pour ñuy dogo yëngatu ndax digënté bi ma genné ak légui ci lu mat fukki fan juge bi déglu na ñu wara déglu yépp danaka mennu man ma ci dess suma gennul lon suma waxuton du len wo il a fallu ma genn taper sur la table wo nañu benen accusé bi wo nañu témoin auditionné nañu ñepp bamu dess man kon ça veut dire que mënon nañ ko def ku yagg mal lima bëggon amna ko moy dossier bi na yëngatu semaine passée bima samaay avocat wowe né ma jokko nañu ak juge wax nañu ak mom néna nañu waxtaan pour xol kañ lañuy def sa audition dama len ne duñu genn semaine bi ndax ma ngi Dakar lundi la wara delu Casamance waye meun na sax annuler sama bi buguma ñu genn semaine bi proposer len mardi
moy mardi demb bi suma sañon na ma deglu mardi bob ñu avancé dem nañu ba ci bir demewut nonu te liko té am ci juice bo la joggé wayé biñu dématé ba ci bir mané samay avocat proposé na len semaine bi di ñew le 6 ñu def audition bi batay amaguñ ci réponse waye li am ba dess moy gis nañ ni juge bi ma ngay def légui li mo wara def ci dossier bi ma ngay jokkok suñu avocat gisé nañu ben yoon ba waxtaan ba paré amna luñu teunk ci luñu wara doxal japp na ni man lama bëggoon ci dossier bi amna ko kon dégg na seeni mbébét nit woy na ma fune kilifa gune wona ma nit ñu bari wonañ ma donte xamnañu lu waral sama taxaway degg na seen bëgg boole kok lima bëggoon man amna ko moy tay dossier bi mënatul yagg ci loxo ji japp na ni sax ci fan yu neew dina ma dégglu instruction bi bouclew ñu xam fuñu jëm ak dossier bi kon japp na ni amatul une raison pour que acte yi nga xamne posé wat na posé won na ko ba continuer ko buñu defoon sa fan 8 ma téy fi ma téy rek ndax man bi may poser samay acte dama ko natat ko xam luma ci meuna fekk xam les conséquences parce que nonu la nit di doxale non la kilifa di doxale luñu def rek paré na ci bonopi waye comme lima ci bëggoon amna bu sobe yalla semaine prochaine buma né ciëp Dakar inshallah lama ci wara def na ko def ndax ñun wañi institution judiciaire taxu ñu jox amuñu problème ak institution judiciaire amuñu problème ak magistrat waye bu amé lenn ci magistrat yo xamné dañuy doxalé mengawul ni ñu wara doxalé magistrat nak nit la donc magistrat jox nañ ko ciir torop waye nit kessé la comme man comme yow comme kenen day joom day togn day def naka sudu non donc su lolu amé da fay bax ñu ne ko ah attention ku bëgg ku respecter deug nak institution judiciaire non ngay def ndax loolu moy dimbalé justice muy xolaat bopam di remettre bopam en cause may wax nak ni bu dé wonañ ñu té gëm na ni ci bëss yu gatt la yeen samay soppé yeen askan wi jarul kenn di genn ndax audition kessé la jarul kenn di genn naan ma ngi dem tribunal ma ngi def ci ma ngi def ci dossier ba lañ ca yor nañ ko ba nopi dossier bi dafa vide amul dara wax na len ko kéro ila yawmi din gis mako meuna tejj Ousmane Sonko ci dossier bi ni mel amul wër di xastek saga mo fi dess waye dara amul ci dossier bi kon jarut di genn jarut di dem tribunal waye rester mobilisé moy fi ngeen tek sen tank tek len ko fofu te deggul len parce que fi la ñi ngi doxal yoon ñu dox ak ñom ci yoon waye buñ ñu bëggé jaay doole ci luddul deug lima waxoon la résistance est un droit buñ la bëggé jaay luddul doole ci luddul deug constitution mo la may ngir résister bu boba lañu wara wax ak jënd nañ ko wax buñ ci tollo kon lool mo néwon cadre yu gatt di leen gëreum di leen sante di leen wax ni soyez heureux vivez bu leen kenn stressé bu leen kenn tek lu leen warul tek aduna bi du dara te ko fi gis ak makamam numu tollu nit dom la nit njaay bo xamne day dund bu appam jexé mu dem bu len ragal kenn kuy nit ni yeen lolu yab yalla la waye bu len togn kenn bu len jëk door waye am ngeen sañ sañ buñ len doré bu len jaay doole ngeen defal sen bop ñu leen di gërëm di len sant assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.